وجعل لنا طريقا لبر من نحب بعد موتهم بالتصدق عليهم بجميع أنواع البر وتفضل على موتى المسلمين بانتفائهم بعظيم الأجر والثواب على ذلك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، إخوة الإسلام حث على الإحسان إلى الأموات بعد موتهم وجعل التصدق عنهم والدعاء لهم جزء من هذا الإحسان. وقد ثبتت العديد من الأدلة في فضل الصدقة عن الشخص الميت، ومن ذلك حديث سعد بن عبادة رضي الله عنه عندما جاء إلى النبي فقال له: يا رسول الله، توفيت أمي وهو غائب عنها. فقال: يا رسول الله، إن أمي توفيت وأنا غائب عنها، أينفعها شيء إن تصدقت بها عنها؟ قال: نعم. قال: فإني أشهدك أن حائطي المخراف صدقة عليها. فاعلموا يا عباد الله أن الصدقة عن الميت من باب البر به، وإن الحرص على القيام بصدقات وخاصة الجارية منها هو ما يميز عباد الله الصالحين. mbokk yi ñëwaat di fàttaliwaat suñu bopp leen fàttali ba tey ñu ngi si doomu aadama bi dund li mu waraloon ak kenn àdduna muy ki faatu. comme ni ko waxee islam dafay bàyyi xel lépp, day bàyyi xel nit ki ak boroomam, nit ki ak moroomam bi dund, nit ki ak boppam, nit ki ak environnement bi, waaye nit ki ak ñu faatu. mu mel ni nag nit ki ak faatu wala boog faatu wala boog dund bi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw dee moom la suñu borom gën a jox importance ci lépp. moo tax boo xoolee ci alxuraan karim da ngay gis ni aaya yi nga xamante ne suñu borom ñu ngi ciy leeral ni ñu war a jullee, ni ñu waree ak màkkat yooyu, maanaam suñu wàllu ibaadaat ak jaamu yàlla. aaya yooyu mi ngi toll ci juróom benn téeméer aaya yuy wax ci wàllu ni ñu jaamu yàlla. waaye bu ñu xoolee ci alxuraan ba tey gis ni aaya yi nga xamante ne la suñu borom di wax di leeral moom existence am, jëmmam ni mu mel, ni mu màggee ak am gi mu am, boo ko xoolee ci alxuraan lépp mi ngi toll ci juróom ñetti téeméer aaya. waaye bu ñu ñëwee ci aaya yi wax ci ginnaaw, maanaam dund bu ñu war a dund ginnaaw àdduna, alxuraan dafa jox importance ba nga xamante ni wax na si lu toll junni ak juróom-ñaar téeméeri aaya. lépp alxuraan da ciy wax nit ñi, di fàttali nit ñi étape yi ngeen war a jaar ginnaaw seen dund àdduna. loolu li muy teg doon mooy importance bi suñu borom jox barsax ak li ca topp. loolu itam li muy teg mooy ni 124 000 yonent yi yàlla yónni yëpp ci nit ñi dafa mel ni benn message lañ doon joxe, mooy na doomu aadama di bàyyi xel ginnaaw àdduna. ndax dëgg boobu ba jëm mooy dëgg te fu mu nekk nii ñun ñëpp ku ci nekk nii suñ borom mën naa dogal ci saa
monde boobu léegi mën naa dogal suba nga dugg ci monde boobu mën naa dogal itamit fukki at wala ba téeméeri at moo tax borom da ko bàyyi xel di si insister di wax ni na ko nit ñi boole ci seen dund muy beneen bi tapaat mooy ni albasak moom mooy monde bi nga xamante ni moom la suñu borom di considéré ni loolu mooy dëgg dund ndax lépp li xew ci àdduna bi ay misaal ay soxla ay yitte ay feebar ay am ay ñàkk yi yëpp ay misaal waaye dëgg am mi ngi ci yombal aaxira dëgg nekk dëgg bànneex dëgg coono lépp li ngay yëg ci àdduna bi dëgg baa ngi ci alaaxira te dafa nekk ay étapes yoo xamante ni nee nañ benn bis ci suñu borom boo koy méngaleeg ak àdduna bi ngi toll ci 25 000 ans suñu borom nag wax nañ ñu si nag ay bis yoo xamante ni war nañ cee jaar loolu mooy importance bi am ci ñu mën a bàyyi xel ci ñi faatu loolu moo tax itamit par sàq boo demee si alxuraan wala ci téere yu bari ñu koy woowee yowmal xasra mooy bis bi nga xamante ni ñëpp képp ko dugg par sàq da ngay perte fi monde perte dañ koy woowee perte wala réccu waaw réccu sax moo gën ndax ku fa amul dara da ngay réccu ku fa am dara da koy xeeb itamit da ngay réccu da nga naan su ma sañoon waroon naa am ëpp lii lu ñu wax dul xam ne ni dafa mosoon a ànd ak ay nitam di dox dugg si benn xunt ay guddi ba ñu nekkee ci guddi bi noonu toog lu dul xare ni jub ñu leen fii de ku fi jël dara di ko rëccu waaye ku fi bañ a jël dara itamit di ko rëccu bu ñu jëlee am ñu jël tuuti bëgg seet dox bëgg seet ñëw ñu génn xutti bi dox ba ñu doxee ba tuuti si leen gis ni naka de la ñu waroon a jël naka de yëpp ay jamaa la ak i or ñi nga xamante ni ñoo bari na jël rëccu na buñ sañoon dañuy jël ñi nga xamante ni ñoo jël tuuti gi tamit dañuy wax naan bu ñu sañoon dañuy jël lu dox dul xare ne nag ni leen loolu mooy barsax parce que anbiyaa yi bu ñuy jàngale noonu ñuy jàngale dañuy jàngale ay cours pratique ñu ngi leen loolu mooy barsax kon da ngeen ko bàyyi xel ku fa def di yóbbu dara di ko rëccu waaye ku fa def itamit yóbbu itamit nga rëccu ndax di nga wax ni su ma sañoon naa gën a def lu may yokk samay ay martaba foofu loolu moo tax barsax itamit bu nekk benn monde bi nga xamante ni moom la ñu woowee deuxième tour comme ci examen bi def bac am na xam ne dañuy am devis am na ñoo xam ne dañuy am deuxième tour mooy li nga xamante ni suñu borom mi ngi leen di fóot ci monde boobu parce que am na ñoo xamante ni du ñu dugg safara alamul barsax mooy monde barsax loolu moo tax ñi faatu mbir mi dafa leen di intéressé ba nga xamante ni dañoo joxe itte waa àdduna ngir ñu mën leen a dimbali bàyyi leen xel ñu defal leen loo xamante ni moo leen di sauver ëllëg loolu moo tax da ngay gis sax bu faatu ba noppi mu ñëw biir kër di ko wër di bëgg jokkoo ak waa àdduna waaye du ko mën parce que ñaari monde yi bokk moo tax waa barsax ñoom dañuy jéem di jokkoo ak alama dunya di leen di informer di leen wax si la ñu nekk ngir ñu mën leen a defal loo xamante ni daf leen di sauver moo tax ñun mën nañoo jokkoo ak ñoom waaye du dafay am nu muy demee bu si njëkk bi ñi jokkoo ak ñi nga xamante ne ñoo am pouvoir di jokkoo ak way faatu yi
mooy anbiya yi mooy yonent yi ndax bu dee yonent yi ñoom ñaari monde yooyu yëpp tënk leen moo tax buñ mësaa am benn xare Badar wala Uhud bu ñuy xeex ba noppi am ñu faatu dañuy gis Seydina Muhammad day ñëw jël néew yi di leen toogal ñu toog muy wax ak ñoom ci saxaaba yi di jaaxle naan li ngay wax ak ñoom est-ce que dégg nañ ko mu ngeen wax mu leen jox ay information yi nga xamante ni moo soxal néew yi parfois bu ñu toogee sax ñu leen diw de mi ngi leen di nuyu wala diw mi ngi fii toog ki nga xam ne moo gën a fës nag ci jëflante wàllu néew yi ci anbiya yi yonent yi mooy Seydina Isa waaw Seydina Isa suñu borom mayoon na ko mu amoon pouvoiru jox ay ndigal ruux ñu war a fekki seen ay borom yi nekk si biir bàmmeel dañaan day ñëw fekk tëdd nañ ko jugal bu defee waa ji jug am lu mu wax am lu mu informé boobu Seydina Isa mooy ab yonent bu gën a fës ci ñi nga xamante ni dañ daan fekk ñu faatu dañ daan jox ay information seen ay saxaaba seen ay nit la xew ci barsax ngir nit ñi mën cee bàyyi xel wala itamit ni ñuy jokkoo ak néew yi ci benn mën naa nekk ci benn monde mooy ñun mooy bu ñuy nelaw nit buy nelaw ruuxam day génn day yéeg su boobaa mën naay toxu ci ay monde yu bari loolu moo tax parfois ruux day génn dem ci alam ak malakut bu fa demee muy gis ay image yoo xamante ni ay information comme que monde bi ak monde malakut bokkuñu ay langage moo tax yenn saa nit ki bu géntee day soxla ñu ko koy firi waaw néew yi tamit noonu la ñuy def dañu ñi nga xamante ni seen ruux dafa set ñi nga xamante ni ñu foog nañ ni bu ñuy jokkoo ak ñoom bu leen joxee information dinañ ko mën a àggale dañ koy jéem mi ngi mel ni rek am kuy wut réseau kuy woote di wut réseau moo tax ñoom dañuy daj coono bu nekk ngir di jéem a jokkoo ak nit ñu baax ñi wala di jokkoo seen ay mbokk yi nga xamante ni mën na leen wax li ñu nekkee bu ko defee ñu mën leen a sauver wala boog ñu mën a yokk seen ay imantam ku ne xam ne bu njëkk ba lu mel ay banque xewoon nga gis mag ñu bari dañ daan denc seen alal ci suuf gis ku yoroon alal gas suuf am benn waa joo xam ne dafa jëloon alal ju bari gas ko suul ba mu ko suulee nag mu faatu ay waa këram am jaaxle toog di laaj ni xamuñu ni ñuy def ba pour jéem a jël alal jooju ñu dem ci benn kilifa ki yàlla may ne ko ñun de suñu bàyyi daf ñoo bàyyil ab problème ndax faatu nag da bàyyi def alal joo xamante ni war nañoo wax xam nu mu toll war koo fay ay borom war koo itamit mën a séddu comme doon ba ñu waxee loolu waa ju baax ji ni leen ni demal na julli ñu ñaari rakka boo noppee nga def téeméeri salaatu ala nabi ñu ñaan yàlla wane la ak moom boo ko defee la seen waajur feeñu ko si gént ni ko xaalis baa nge ca place sàngam boo demee nga jël ko nga fayal sama bor nangam nangam waaye itamit boo demee na nga ma nuyul kilifa ko boobu la waa noonu la waa ji def julli dafa noonu boo demee itamit mu xam mu fekk xaalis ba fañ ko waxoon génnee ko ñëw joxe ko loolu yëpp li muy tekki mooy ni ruux yi ñun mën nañoo jokkoo ak ñoom waaye à condition suñu ruux gi tamit am réseau am site nga xamante ni information bi ñu jox dinañ ko mën a capté
moo tax ku ci gént sa wayjur wala sa mbokk ci gént mu wax la leen na nga ko jël au sérieux na nga ko jël au sérieux xam ni information ndax ñoom dañuy daj ay coono yu bari pour mën laa jox information boobu loolu dafay mën a bàyyi xel loolu kon ñu fexee rek di bàyyi xel suñuy néew ci suñuy dundin bu ñu amee feet mariage ngénte nangam bu xéwloo ba noppi ñu toog ni nañu defal ñaan mooy daw li wala ñu bàyyi ñuy faral def ay naafila di ko di yéene mooy daw li wala ñu génne ay sarax di ko jox addiya mooy daw li ndax yooyu yëpp daf leen jëriñ te ni mu leen jëriñee ñu xam ne yëpp ñun tôt ou tard fa lañ jëm te bu leen ko defalee ñu nit am nañu forte chance ñu am ay njaboot wala ay doom wala ay mbokk yi tamit duñ ko defal yal na yàlla def dëggal toog yal na yàlla taxaw sax seen bopp xam alhamdulillah ala ihsanihi wa shukra lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi al-hadi ila ihsanihi wa sallallahu alayhi wa ala alihi tayyibin tahirin ibadallah ya'lamu anna tasadduq 'an al-mayyit بأي نوع من أنواع صدقة من الأعمال المشروعة وصدقة لها أنواع متعددة كذلك يجب القيام بقضاء الأمور الدنيوية السابقة من صلاة فائتة أو صوم أو ما شابه وكما أن المتصدق يناله أجر صدقة فإن تصدق المسلم عن أبيه وأمه أو عنهم فالمتصدق أيضا لها أجرها وللمتوفي أجرها أيضا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين في الصلاة